mu'id muksi samana fi tanayni wa yasuuqu lil muna rabbi huwa salaamu alwaasi al mukarrimul allaamu allahu yàlla rabbiya mooy sama borom yàlla assalaamu bokkul ci turam mooy jàmm al mooy aji yaatu ji al mukarrimu mooy aji terale ji mooy xamaakoon bi yàlla may ñaan mooy sama borom te ku bëgg jàmm la sax ku wut jàmm mu defal la ko yàlla bëggul xay wallahi alazim fu ne bay wut jàmm rek yàlla defal la jàmm ndax bokk na ci turam ya moo tax yonent bi dénkaane woon na ko mu jëg jamono dellu lu ngeen koy sikar ndax ngeen di am jàmm mooy alwaation dafa yaatu ba ñëpp xaj nañ ci moom waaye mooy aji terale ji képp ku sàkk ci moom ay teraanga mu teral la waaye mooy ki xam lépp moom borom bi subhaanahu wa taala bi noonu tegaat ca xitaabil yawma wa huwal akramu wa man tawajjaha lahu yukarrimu ñeel na ko moom yàlla xitaab yi sama waxante ak moom al yawma tey jii te moom yàlla mu may waxante ak al akramu mooy ki gën a tedd wajaa koo xam ne dana jublu lahu jëm ci moom yukarimu des na ko teral moom kott lay waxanteeg du ma waxanteeg keneen ku dul moom tey jii dongu lay wax ak amuma keneen ku may jël parole di wax ak moom mukk nga xam ne tey ci yàlla rek laa ko jëmee te yàlla moo may wax ak di gën a tedd ci ñëpp teddantiwut ak kenn su jël sa lépp jox ko yàlla daan la teral loolu mooy la waxoon ci allahu min kulli karimin lim lahu kullaka xan imaani wa si min lixsaana lirrahmaani waajib bi sukre bi laa kufraani tu fay saa booba an niiraani allahu min kulli karimin akramu daa ne man amuwoon qaada lahu takkaru yàlla mooy ki gën a tedd ñëpp ki gën a tedd ñëpp na boo jëlee sa lépp jox ko mu teral la moom lay waxante tey jii te moom mooy ki gën a tedd ñëpp képp ku jublu yàlla borom dana ko teral sal jalaali wal ikraami kun lii wasallim nii min alxaraami sal jalaali muy dollig musulug yàlla muy borom màgg ki wal ikraami ak terale gi koy ñaan mu dollee nekkal lii ñeel ma wasallim nii te yàlla na ma musal min alxaraami ci lépp lu xaraam yàlla muy sil jalaal al ikram bokk na ci ñaari turam yi ñëw ci alquran tabaaraka ismu rabbika sul jalaali wal ikram ñene dolli musal yàlla muy borom màgg ak terale nga xam ne mooy teral ku ko neex mooy buur bu màgg ñaan mu di ma nekkal ci waxtu wu ne ci ay tiraangam te musal ma ci lépp lu xaraam mu di nekkal lii ñeel ma bi joodin ci ak tab abadan faw te yàlla nag ma teral bi hurmatil mustafa ci xormaay kañu nangu am tinoom al muxtarami kare kuñ xormaal yàlla nag ma nekkal ci say may ci sa tab di ko jëflanteeg man di ma ko jox rek may teral ci waxtu ne ci xormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yow yaa nangu nga am tinoom bu nëppi ne yowmal xiyaam dana ramm lu bari du tey bu mu rammoo ñenn ci tànnifu xeedaw yi ñu bi danañ ramm kooku mooy ki nga xam ne mooy ki nga xormaal sa bopp yàlla mu koy respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggu sax fu ko wax lu ko naqari kenn mostu gis lu mel noonu akrami man xaddamahu sul xidami man xaddamahu sul xidami akrami mooy ki gën a tedd man mooy nga xam ne xaddamahu jiital na ko sul xidami yàlla muy borom jiitu ga mooy ki ngën ci koo xamee ne xaddamahu liggéeyal na ko soo xadim borom liggéey muhammad mooy muhammad xiyata kulli raaji mooy càkku teefu gépp aji yaakaar ku nekkal yow yàlla liy ñeel ma bi ci darajaam rabbi yow sama borom bi la stidraji ci lurul benn ak njeyal boobu sallallahu alayhi wasallam gën a tedd ñëpp mii borom jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee moo jiital yonent bi mu jiitu ci mboolem bindeef yëpp bokkut ci kursu bi kuy liggéey ki gën ci koy liggéeyal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey koo ko mën a defal ka gën ci nga koy defal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko ba xaadimu rasulullahi la tudd kooku kon kenn gënut ko mooy dar kenn mostu xëccoo ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa fi mu ne ñëpp mooy porte boobu rek xaadimu rasul waaye loo tudd na nit daan na ko def rek ba mu des dara ji jóg loolu tudd rek nit man mas na ko fi am waaw kon tam may yi duñ bokkee waaye xaadimu rasul moom kenn mostu am lu nu mel te kenn du ko mos am kon yàlla borom jiitu moo ko jiital te ki ngën ci koo xam ne dana ko liggéeyal mooy ki ngën ci koo xam ne dana ko liggéeyal borom liggéey kuy liggéey ki ngën ci ngay liggéeyal mooy yonent bi kooku Muhammad képp yaakaar dara fa yàlla yonent bi ngay sàkku di ko wut di ko topp di ko xenc di ko roy dara jaam yow sama borom maa ngi la ñaan nga dollee maa nekkal ci dara jaam ci durul ak njeyal yàlla léeg-léeg defal dara sax nga defee ne léeg dala ciy jey rek sana minasilaahi moom léeg-léeg sax day dal ab julit rek góox ay lexam wala nit ñi di ko tere rek muy góox ay lexam def ne tëj yoo xam ne da ko nàngam te loolu bokk na jukkoo baadolo maanaam defe ne nit ñi lañ lay jox da koo yeewoo ak nàngam day rét te yàlla mënoon xirtal nit ñi dem ci keneen di ko jox liñ lay jox
kon nag buñ lay jox xamal ne da ngaa war a sant sa borom. ñooñu nag nga xam ne yàlla da di jox ñi defee ne nag dañuy guuxu seen lex ñooñu ñeelu yàlla ci la ñuy dëkk tanas minaasi la yàlla man ci goog li lahum daaru salaam yi foofu la yem narabika tudd na ma sell ak buur bi rabbi naa sete moom muy borom tedd nga amaa walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju wasalaamu alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ku yàlla ma su yónni lu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi defi sell ak sama borom mooy borom tedd nga walis lépp loo xam ne ñu ko koy melal sëril dàqal ko moom yàlla ndax mustahil la dafa borom bi subhaanahu wa taala dina nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel yàlla moom muy borom bi defi borom sulli yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi min turam mooy Muhammad alfaatihi mooy aji hubbi li ma ñeel la nga xam ne uxliqa tëjuhoon na wala mooy aji mottali li ma ñeel yónente yi nga xam ne sabaxa ñoo ko fi jiituhoon lil xaq mooy aji dimbale dëgg bil xaq jaare ko ci dëgg wala aji gindi nit ñi di leen orienté ila siraatika jëmee leen sa yoonu yow yàlla al mustaqimi yoon wa di aji jub wax na nga julli ci waa këram ñi xaqa qadarihi dëgg darajaam wa miqdaarihi ak dayoom ba alasim baraji màgg maanaam daraja yonent bi nam toll ak dayoom ba na nga ko sàkke yàlla nam toll yàlla ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy ki nga xam ne li fi tëjuwoon moo ko tijji loolu nag mooy yàlla Iisaa ak yonent bi nga xam ne mën na juróom benn téeméeri at lu teg yàlla yunut fa kenn benn yonent yunut ko fa loolu la ñuy wax fatara muy doggante na yàlla yunut kenn donte nit ñaa ngi fi woon daan mooy yàlla lu ñu daan ko def am na ñu fi nekkoon nag du tey ñu ngi doon def lu baax di ko teg ci xàttiwoo ci téere bépp du injil ak lu fa Iisaa bàyyi woon donte boobu Iisaa nekkut woon kon woon yooyu yëpp nga xam ne tuur woon te deret beeg def lu bon ak yooyu yëpp dafa bëri woon mooy ki ñëw tijji ko moom yonent bi mu juddoo rek la tijji ko dafa tëjoon waaye yonent moo leen mooy xaatima nabiina waaye nag li ci dimbale dëgg yonent yi ñoo ko daan def yonent yëpp bi leen yàlla yónnee ci seen nit ñëpp ñu wéetal yàlla rek la waaye ci condition dëgg lañ leen ko doon waxee su ko defee fekkee dëgg muy yuuxu da ngay gis nit koo xam ne da nga gis mu am alal lool di joxe ndog di defee nangam waaye alal ji boo ko laajoon baax maanaam dafa sikkee boppam wala njabootam wala ay soxnaam wala ay mbokkam doog am alal jooju du tee nag alal dana ci def lu neex yàlla waaye loolu amul solo ñu bëri noonu la ñuy doxalee da ngay dégg ñaan la man daal na am alal rek léegi nag bu mu paree di ci def lu neex yàlla te yow sa alal fa mbay ko baaxul kon même nekk dëgg sax waaye bala ñuy nekk ci dëgg ci neen la ñuy jaar neen lu bon la ñuy nekk ba keroog ñuy nekk ci dëgg yonent mooy ki fekk dëgg mu yóoxu mu jaar ci dëgg di ko bamba di ko neexal ba dëgg noppi te boobu jooy waaye mooy ki nit ñi sànku mu di leen gindi ndànk di leen neexal di leen tegtal mu taxe mu ne julli gi nag ñëw ba ci waa këram ña dëgg dajaam na julli ju toll noonu ak dayoom bu màgg ba julli gi na toll noonu yàlla na nga ko bégloo bépp ci tagg yi nga xamee ne ak julli yi nga xamee ne jëmale naa ko ilayhi ca moom tan mu doon lu jëlee lu ñuy jàppee lu ñuy tibbee min hurufi qawlika mu bàyyi ko sa xarafi wax ji nga wax yow yàlla wala xanaakum wala ko mooy suñu borom da lay sa dëgëral nañ leen mooy jàppandal nañ leen waaw mooy sax xëy jàppandal nañ leen boo demee ci suur lon xam da nga ko ci fekk wala xan makkanaakum fii maa in makkanaakum waaw ba ila el aya gaa yi ñoo fi jiitoon lu mel ni nit ña faajoon nañ leen kàttanaloon jàppandal leen ci xëy dund ak yëpp sa gaa yi defal nañ la ko léegi nag gaa yi nañ defoon baray gëlëm ga sa defee jëf ju nu mel rek na ma defoon gaa yi saal yi fu ma jaar woon ak ñoom rek lay jaar sa gaa yi loolu xat makkanaa ko mooy walaay sa dëgg dëgëral nañ leen mooy jàppandal nañ leen mooy lépp jox leen ko booy xool Sénégal tey lépp ngi fi kon wala xam ma këy na fi waaw lépp loo maanaam xeeti xalal la mi ngi ci bis Sénégal ñu mooy réew moo xam ne waruñoo ñeetaan kenn te loolu bis dana ñëw ba ñëpp xam ko ndax lépp mi ngi ci biir Sénégal yàlla dafa bari seen suuf si mu ne yàlla bégloo yonent bi ci li nga bële naa ko ci moom te mooy lan tey wax nga xam ne da koo jëlee ci baatab wala xan makkanaakum lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant bi sallallahu alayhi wasallam ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci sant borom moo mu ne wal makkanaakum waaye wàcc xal yàlla nga def kulla xarfin yëpp xaraf mi naasil abyaat ci abyaat abadan faw saaraatin mu doon mbégte loxo jëm ci yonent bi lépp mu doon jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom yonent moom asalaatu julli wasalaamu ak salmul amin yàlla nga nangu jàmm loo xasi dama koo tënkee ay xarafam ci baata wala xan makkanaakum te yàlla na nga def yëpp xaraf ci ay xarafam ci yii bayit mu doon mbégte yonent bi sallallahu alayhi wasallam
lépp na doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tàmbali xasida gi ne wala lainu li sarmada bi tardiman li qaada yumna ahmada waxit na wa al lainu ko ñu rëbb ko li si ko dul man sarmada faw bi tan ci dàkku ka nga xamee ne qaada yu wommat na lii jëmee ci man yumna ahmada barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ku yàlla rëbb la nee na jëm ci furut maam faw te dootuma jublu mucc naa ci iblis ñu dàq mu ne déedéet da nga xamee ne moo ma womal barke bi yonent bi jox ma ko nee na barke bi nekkoon ci yonent bi yàllaa ko womat dellu joxaat ma ko sax nee na yàlla moo ma dàqal iblis waaye nag bu ma leen waxee ne iblis dëddu na ma du maa ko dàq ci sama pexam bopp wala sama doole bopp yàlla kott sukuri sama cantuk cër baax na am din gannaaw cant xool xaladaa goo xam ne ñaari way bél lañ ala bi yàlla nekk ci aji bégal ñi ko gëm ci aljana safaa kook sellalal na lii ñal ma albalada dëkk ba xol ci yàlla dong laa koy jëmee gannaaw bu ma jëlee sama cantu xol yi yëpp jox ko yàlla cantu cër yi itam ci yàlla lay dellu yoo xam ne day sax faw du mos a dog ma di ko jëm salaatu mi nga xam ne ñu ko gëm leen di bégal ci aljana mooy ki sama réew yonent bi salaatu dëkk bu ma dëkk ci Touba al-Maxrasu yonent bi moo ko sell moo ko aaral boppam abu saaratan mbég mu rëy te doomu woo xam ne day sax abadan faw li saafe an jëmee ko ci aji ramm ji kaw nii sam xadiimuhoo doon ku koy liggéeyal ba daa leer na nañ mu rëy mu dul am yema koy mukk te loo xam ne mbég moo xam ne ba ma ko jëlee itam di ko yóbbu du jeex day faw ba jëmee ko ci nga xam ne mooy aji ramm ji ëllëg yemal xiyaam ñi ko gëm mooy ci nga xam gi ma doon xadiimam te gën cee féete kaw asna xadiim doon gi ma doon ki koy liggéeyal loolu nit ñi wax ne maay xadiimu rasulullahi samay xalima li xat ci mbind moo xam ne humi daa santees na ko te wulis may dajek asan lenn luy lor aw kamada wala njàqare daal ci ay xat-xat ak njàqare génnee ma ca ndax moo ma woo moom xalima yi ci boppam ba jëm ci bind yoo xam ne dama ko jëmee ci yonent bi te bind yëpp suñu borom sant na ko yonent bi sant ko te bind lépp luy lor du ma dajek moom wala njàqare maanaam mucc naa ci luy lore mucc naa ci njàqare suñu borom musul mu ci lan moo tax xalimaam yi nga xam ne moo ko woo ngir muy bind yoo xam ne suñu borom sant na ko tagg kañu soloo ko matal na li jëmee ci man aada buuri rabbina nu borom yi wasaadate dolli na madada tëbbu xéewal ya tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy annabi mooy ku yàlla jox xam-xamu nu ko ku weer ak ñaar yëpp yi am ci at mi xéewal ya ca nekk lim bépp bu toll noonu tagg may tagg yonent bi boo matal na ma xéewal yu toll noonu waaye sama yeneen tëbbu xéewal boo xam ne féetee na kaw lu gën a kaw lu ëpp limi weer yi xam ne dolli na karsi kurun téere xakimun bada bu ñu xereñee abada dapat saaraatin ay mbégte la daaman fa xam ne xobbi daa jaamoos nañ ko moom yàlla nee na ba ma xam ne ay jaamu ko ti yàlla lañ loolu nag jiiri ji la ci jublu nee na alxuraan moo ma teral ay mbég waaw ba ma nekkee ci ña xam ne ay jaamu ko ti yàlla lañ alxuraan moo ma ay mbégte yoo xam ne du jeex mukk moo tax ma teral na ma alxuraan yàlla ji nga xam ne bu ñu xereñee la ci solo lu fàddu teral ay mbégte ba ma nekkee fa ñaa xam ne ay jaamukat yàlla lañ kon booba nekkul ci géej gi ci yéeféer ñi waaye boobu mu ngi ci jiiri ji téerib ahmad bi sadada jubal na ko ci lisaani sama lamañ wana na alxalba xol ba wasax saxaata dàq na daddaa li nga xam ne mooy mbuurante mooy caaxat ahmad bi ndax yonent bi ci lañ ko wàcce ma doon téerib yonent bi di ahmad nee na tax sama lamañ wi jub ko ci sama xol leer nañ moo tax lépp lu ko man taluma ko man Sëñ Tuubaa ndax alxuraan heure bu ne bu doon mooy sama lépp daal sama lekk di sama naan bu ma xiifee moom lekk bu ma maree moom lay naan kon téere boobu moo tax mam xol leer moo tax sama lamiñ jub moo tax ma ne kitaab téere ahmad bi sadada jubal lisaani sama lamañ wa nawarata leeral na alxal ba xol ba wa sax saxaate fa na dadaa li nga xam ne mooy mbuurante mooy caaxaan ci man jàpp aw yiw ay yada ilaahi sama borom annabi yonente ba aljëy aji dijj kay aji ay may mu ne jël alxuraan ji nga xam ne dëgërale yonente bi ku ne xam ne ne suñu borom bi muy dëgëral yonente bi salaay salaam alxuraan la wàcc moom moo tax dañ naan la moo ci saat yëpp moo ci féete kaw waaw li nga xam ne lottal na way njëkk ña way teew ña way ñëw ña maanaam lu mel ni moom kenn mësu koo gis alquran qul faatoo bi asri suwarin misli wala fal yaatoo bi hadisin yi ngay digg alquran di wax loolu mooy ijaasu alquran mooy kenn mënu ko rek lay tegtale benn alquran kenn mënu ko wenn saaru alquran kenn mënu ko fukki saar loolu yëpp alquran sampal na leen dënd waaye kenn mënu ko ci moo tax ma ne nawetu yéene naa aqsa xayrin jàpp aw yu sikran moo di alquran ji nga xamee ne ayadaa dëgëral leen bi ci moom illaahi sama borom annabi yonent bi aljayda kay aji dijj ay may yonent bi nga xam ne ku dijj ay may la
nee na alxuraan yéene naa koo jël ci waxtu wu ne nga xam ne yàlla ba muy dëgëral yonent bi alxuraan la wàcce ci moom di wane ne moo ko yónni moom la moo dëgëral yonent bi sallallahu alxuraan waaw moo ñu wax nu ñuy topp yonent bi di def fi alxuraan teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindee bi sax wàccuwaay boobu maanaam xamuñ ko ba di ko fa teg waaye fu yàlla teg bi sallallahu alayhi wasallam ak neexul nu xam ko waaw da ngay ci jamono ji ku ne di jël yonent bi di ko tëkkaleeg maamam jël yonent bi di ko tëkkaleeg ab sëriñam loolu musib gën fu bon loolu ni nga xam ne bokkal yàlla noonu la bonee noonu la jël ndéef di ko niroole ak yonent bi noonu la bonee wallahi laxsim jàpp aw yiw mooy la mu ne mooy alxuraan ji nga xam ne yàlla muy sama borom ci la dëgërale yonent bi nga xam ne ku dijj ay may la nga xam ne mayam yi yonent mayam yi ci gën a tuuti bi ci gën a tuuti kenn amut ko kooku mooy kii mooy koo xam ne mayam yi bu ci benn bu ko yàlla waroon jaam ñi rek ñoom ñëpp dañuy seey ndax kenn attunu ko ndax jàngo mu le xaq xadri wa miqdaari asim daraja yonent bi buñ ci waroon jaam ñi dara rek dañuy seey kenn mën ko xam waaye dégg nga Sëñ Tuubaa mu ne araytani sira rasulillahi yàlla na ko yàlla fayal nee na suñu borom dafa maa woon secret bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam